màggal gi màggal ko bu wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal. shajaratu tuuba garab gi leen di jox meññetu xam-xam bu wér. bismillahi rrahmani rrahim wa annahu alayhi tastaxiilu addaadu di sifaati faltuxiilu ay cadamum maca xuduusin wa fanaa tamaathulum maca iftiqaarihi ftuna tacaddudun cajzun karaahatun samam jahlun wa mawtun wa camam maca bakam wa kawnuhu caajizan aw asammaa aw kaarihan aw jaahilan aw acmaa aw mayitan subxaanahu aw abkamaa di mustaxilaatun cala rabbi samaa wa annahu subxaanahu laa yajibu calayhi shay'un bal lifadlin yahabu fa ficla kulli mumkinin wattarkaa fi xaqihi ajiz kufiita alifka daliluna ala tihil ashrina bayantuhu fi gayri da tabyina li anna dha alkitaaba du taqaddumi ala alkabiri alkaashifi almunbahimi wa annahu naka moom tastaxiilu dana jomb alayhi ci moom addaadu di sifaati safaanub yile melo faltuxiilu jombale leen koko wa annahu naka moom tastaxiilu dana jomb alayhi ci moom addaadu di sifaati safaanub yile melo fal tuxiilu jombale leen koko sëriñ bi nee na sunu boroom subhaanahu wa taala ñaar fukki melokaan yi nga xam ne moom lañu jàngoon ci bind yi weesu ya nekk ca jëmmam ja seeni safaan dafa jomb ci sunu boroom jomb mooy loo xam ne nekkul ca moom jegewu ko ndax seeni safaan dafa nekk ay melo yu mànki te sunu boroom ku mat la lu mat rekk moo nekk ca moom safaan yooyu nag la sëriñ bi bëgg a lim fii ay li ma ci jublu adamun ñàkk maa xuduusin ànd ak sosu wa fanaa in ak jeex tamaasulun yamoo maa iftiqaarihi ànd akuk aaje woom uftunan xelul taaddudun limu ajzun lottu karaahatun sibeel samamun tëx jahlun réer wa mawtun ak dee wa aman ak gumba maa bakamin ànd ak luu wa kawnuhu akuk nekkam aajizan di aji lot aw asamma wala muy aji tëx aw kaarihan wala muy aji sibeel aw jaahilan wala muy aji réer aw ama wala muy aji gumba aw mayitan wala muy aji dee aw abkama wala muy aji luu subhaanahu tudd naa ak sellam di yii
mustaxilaatun way jomb lañu ala rabbi samaa'i ci boroom asamaan. ay li ma ci jublu adamun ñàkk maxa xuduusin ànd ak sosu wa fanaa in ak jeex tamaathulun yamoo maxa ftiqaarihi ànd akuk aaje woom uftunan xelul taaddudun limu ajizun lot karahatun sibeel samamun tëx jahlun réer wa mawtun ak dee wa aman ak gumba maa bakamin ànd ak luu wa kawnuhu akuk nekkam aajizan di aji lot aw asamma wala muy aji tëx aw kaarihan wala muy aji sibeel aw jaahilan wala muy aji réer aw ama wala muy aji gumba aw mayitan wala muy aji dee aw abkama wala muy aji luu subhaanahu tudd naa ak sellam dii yii mustaxilaatun way jomb lañu ala rabbi samaa'i ci boroom asamaan. sëriñ bi nee na su ma nee safaan yi li ma ci jublu mooy yii may bëgg a lim ay safaan lañ ci 20 melo ya ma njëkkoon a lim. lu ci mel ne ñàkk lu jomb la ca sunu boroom ku am la. sosu mooy am foo tàmbalee comme li nga xam ne mooy gaar mboolem mbindeef yi mbindeef moo gis rekk am na fu ko yàlla sàkke waaye sunu boroom subhaanahu wa taala moo amul fu mu tàmbalee. ak jeex itam lu jomb la ci sunu boroom ak nuroo lenn wala yemoog lenn loolu itam lu jomb la ci suñu boroom. ñàkk a nekk kenn nekk ab lim 2 wala 3 wala lu ko ëpp lu jomb la ci sunu boroom kenn la. ak lot lu jomb la ci sunu boroom tëlewul dara ku am kàttan la. ak sibeel lu jomb la ci sunu boroom mooy ñu lay forcer ci dara wala ngay def loo xam ne nekkul sa coobare bëggoo ko suñu boroom lépp lu muy def rekk coobareem la kenn du ko forcer ci dara. tëx itam lu jomb la ci moom ndax moom ak dégg gi mu amee dégg la goo xam ne du tax mukk. ak réer lu jomb la ci moom réer mooy ñàkk xam wala ñàkk yëg lu jomb la ci moom. ak dee itam lu jomb la ci moom du dee mukk. gumba itam lu jomb la ci moom mooy ñàkk a gis. luu mooy muuma mooy ñàkk a mën a wax loolu itam lu jomb la ci moom. kon yii ay melokaan la yoo xam ne jullit bu ne dafa war a fas gëm bu wóor ni jegewuñ suñu boroom amul ca moom ndax melo yu manqué la. wa annahu naka moom subhaanahu tudd naa ak sellam laa yajibu du war alayhi ci moom say un dara bal li fi ne yahabu dana maye li fadlin ngir ngëneel. wa annahu naka moom subhaanahu tudd naa ak sellam laa yajibu du war alayhi ci moom sayun dara
bal li fi ne yahabu dana maye li fadlin ngir ngëneel. sëriñ bi nee na yow mi jàng na nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala dara wurut ci moom. amut lenn loo xam ne suñu borom da koy def ñu ni dafa war ci moom mënu ko ñàkk def déedéet. suñu borom lépp lu mu def rek ci mbaaxam rek la ko defee waaye dara waru ko ndax moom lépp sañ lépp. fa ajiz daganalal fi'ala kulli mumkinin jëfi bépp mbindéef wattarka ak bàyyi ga fii xaqihi ci àqam ku fiita yàlla na fegaleef la al ifka duur wa. fa ajiz daganalal fi'ala kulli mumkinin jëf bépp mbindéef wattarka ak bàyyi ga fii xaqihi ci àqam ku fiita yàlla na fegaleef la al ifka durwa. sëriñ bi nee na yow mi jàng na nga am pas-pas bu wóor ci xam ne mépp mbindéef mu mën a doon rek ak amam ak ñàkk amam ñoo yem fa suñ borom. da koy neex rek mu amal ko wala mu neex ko mu ñàkkal ko. lépp lu mën a nekk rek lépp lu mën a nekk gam nekk dafa neex sunu borom mu am ñàkk nekk ga tamit dafa neex sunu borom mu am. daliluna sunu tegtal ala tihil 20 ci yile 20 bayyantuhu leeral naa ko fi gayri daa ci budul bii tabyinan ak leeral li anna dal kitaaba ngir naka bile téere du taqaddumin boroomu jiitu la alal kabiiri ca bu mag ba alkaashifil mumbahimi bay aji wuññi lañu lëm. daliluna sunub tegtal ala tihil 20 ci yile 20 bayyantuhu leeral naa ko fi gayri daa ci budul bii tabyinan ak leeral li anna dal kitaaba ngir naka bile téere du taqaddumin boroomuk jiitu la alal kabiiri ca bu mag ba alkaashifil mumbahimi ba de aji wuññi yu la mu ya. sëriñ bi nee na tegtal yi nga xam ne dama ko indi ci 20 melokaan yi am ca sunu borom seeni tegtal leeral naa ko ci beneen téere bu bokkut ak bii muy mawaahibul xuddus. tegtal yi mooy li nga xam ne soo nee sunu borom am na am ku la laaj ne la waa am googu yow foo ko teg nga mën a indi luy tegtale ni suñ borom am na ngir ki ngay waxal mën a gëm li nga wax mën koo jàpp. tegtal yooyu nag sëriñ bi indiwu ko fii ndax téere bi day téere bu ñu tàmbalee am njàng waaye mawaahibul quddus lu ci nekk rek sëriñ bi indi na tegtal yay tegtale ni sunu borom melokaan yooyu ndax téere boobu mooy téere bu mag ba nga xam ne ci la sëriñ bi di leeralee lépp lu lëmu mooy lu nëbbu. kon dañuy taxawandi foofu rek ba dellusiwaat insha allah. màggal gi màggal ko bu wér daal di koy dundal di jàng kay ñaan kay bernde topp ndigal. zalika fadlullahi ni'mallahu rabbi wa la ilaha illallah. Bamba rek ay Bamba.